Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du. ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di jëli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal mucc ak xéwal moom ak ay saxaabaam ñoom ñu yéenoon leelu Alxuraan sunna ak képp ku leen topp ci njub ba keroog bés penc. am yéene fàttalante ak yéen rek ci leen ci ngeneelu sakku xam-xam watina nga koy defee ci néegu yàlla subhanahu wa taala nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay soñee bu màgg a màgg wane ne bëri na ay njëriñ lool, bari na itam ay li ci nit mën a jànge. dem na tax way wax ne ay nit duñu daje ci benn ci néegu yàlla subhanahu wa taala di fàttalante li nga xam ne mooy téere yàlla bi subhanahu wa taala seen biir di ko jàngalante lu dul ne lii dina daje ci ñoom. mooy ne wa nazar alayhim sakina, yàlla dina wàcce ci ñoom li nga xam ne mooy dal, waaye dina leen muur ak yërmandeem wa ghashiyatuhum rahma, waaye dina leen tudd fa moom ca malala ca malaka yu mag ya, yàlla na leen tudd foofu tudd puukare. nga xam ne sakku xam-xam fu ne la baax, waaye dox ay jéego dem ci néegu yàlla subhanahu wa taala di sakku xam-xam, rawatina xam-xamu alquran ak sunna, loolu moom ngeen am kenn xamul lu mu toll. mu nekk loo xam ne nag dafa jafe lool ci jamono bi, wala dafa am ay gàllankoor yu bari lu teg ci suñu kanam ci jamono bi, ay pat muy ay defi yu metti. ndax nit ki léegi day bëgg a contenté wu rek ci téléphone am di xaar lien buñ ko sànni mu seetaan, boo tax dootul dem fekkee conférence mubashara, xam ne da ngay jàkkaarloog kii jàngale muy wax ngay dégg, boo ko mënee poser question nga poser question. waaye ñu bëri sama classe gi dañu xaar das bu amee ñu xaar lien bi ñu partagé ko ci seen groupe WhatsApp bu ñu topp ko à distance, waaye dootuñu sawar lool ci dem fekkee dars. loolu nag bu amee nit ki dina perte yu bëree bëri, ndax mbooloo mi fay daje comme ni ko di waxee li war a wàcc ci ñoom ci yërmande dalak yàlla den bokkoo ci asamaan, loolu day manqué. ñaar bi mooy sa mbokk yi nga doon gisanteel ngay dajeek ñoom di gisanteek ñoom, boo demul ñooy doo leen gis, du ngeen mën a saafonte. li ci tegu mooy jéego yi waru seqi, moo xam di nga dox, boo xam di nga jël sa xaalis paas nga dem ngir fekkee dar xam-xam, loolu tuyaabaam kenn xamul lu muy war koy perte. te sa morom ak sa morom mu deful noonu, yow mi toog di xaar lien, kan moo lay sànni lien? ñëpp buñ doon toog xaar ku leen sànni lien, kon kan mooy sànni lien? kon dañoo bëgg nit ñi dañuy jóge seen kër yi di ñëw di daje ci jàkka ji di déglu durus yi, su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo am ngànt wala ñu sori nekkuñ ci dëkk bi, ñu mën di jëriñoo lien yooyu. mais kii dëkk ci dëkk bi gën a jege war woon di xaar ñu koy envoyé lien, ndax ñëpp buñ defoon ni moom kon lien boobu muy xaar du ko am. kon loolu la ñu waxoon ñu fàttali ko mbokk yi, ñu gën a soññ mbokk yi ci fekkee dars yi di dox di dem ci mbooloo yi jàkka yi, ndax ñi nga xam ne ñoo koy joxe kat ñoom ñoo gënoon war sax di gàntal, ndax ñoom ñooy joxe xam-xam ñu soxla leen fu nekk. mais boo leen sollicité pour benn dars wala ñaari dars ci semaine dañu sacrifier pour joxe ko, mais ñun ñi nga xam ne ñoo ko war a jëriñoo nag ñun ñooy manqué. loolu moom war nañ ko corriger suñu bopp, ñu ngi koy jël suñu bopp di ko laaye biir mbokk yëpp, muy góor ñi muy jigéen ñi nga xam ne xëy na ñu ngi góorgóorlu ci sunna rawatina, nga xam ne dañ ko war a xam ba pare di ko xamle. nga xam ne dañ ko war a xam jëfee ko war koo xamle boobu, boo ci sàggane yow sa bopp doo dañ ci réer, waaye même boo amee li nga xam ne moo nga ci jàpp itam doo mën a am loo xam ne woon ko mën a jàllale. ndax tàggatu ci xam-xam dafa laaj ay jonjoog borom xam-xam yi di toog seen kanam ñu lay jubanti say njuumte, waaye ñu lay yokk ci sa xam-xam. loolu la ñu waxoon ne ñu fàttali ko ci lu gàtt, lépp lu ci jub ci yàlla subhanahu wa taala, bu amee xalal ci suñu gàtt xam-xam la ak gàtt alwa nekkul suñu yéene. in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.